nekkit fa nga toog it yéene ba ci soxal yàlla na ko yàlla mottali ñoo ngi santaat yàlla bu baax jul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Sëriñ Tuubaa di ñaan lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla def aw yu sotti ko ci jullit yi tey ñu ñëw fekk fi waa daayira Sarsara ci njiit li Sëriñ Saliou Kane moom lañ jox kàddu gi pour mu war a wax Sëriñ Saliou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar Sëriñ Kane ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar gis délégation bi nga àndal ñu bëggoon a xam tey Sarsara seen diggante ak Sëriñ Abdoulahi Mbacke seen diggante ak Sëriñ Cheikh Mbacke kon Sëriñ Saliou bisimilah. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk julli ñi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye ñu ngi ñaanal bu baax a baax suñu jàmbaar ji Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdoulahi Mbacke ak mboolem njaboot Sëriñ Abdoulahi gi yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel ci bis bi niñ ko waxe xam naa ne kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax mbégte waaye kàddu yi cant la ak ñaan rek Mbacke Balla ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la ndokkeel ci bis bi di ñaanal Sëriñ Abdoulahi lépp li nga xam ne ni ay ñaan la yu jëm si ci moom yàlla na ko suñu borom jotali moom mbokk yam fa fekk yëpp yaay Seydina Muhammad kàddu gi may waxee mooy kàddu kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba ca bopp ba Serigne Bassirou Amar nekk ca doonoon koo xam ne ni ku doon bégge Sëriñ Abdoulahi la amoon na yéene lool teewe bis bi tey waaye fii ci tund Ngunjaan ak lu ko wër kuréel gi dafay am cellule bu fi nekk sëñ moo dam Ngom mii jiite ko ak Seydina Alioune Tine ñu ànd ak Serigne Jibi Sène sëñ Aliou Sène ñoom ñëpp ak soxna Fatou Dieng Fall mi nga xam ne ni ci kuréel gi la bokk di jàmbaar ànd ko sa mbokk soxna Indu Mbacke ak mboolem sous cellule xombal bi yëpp Mbacke ñu ngi lay siyaare bu baax di rafetlu bu baax a baax taxawaay yi jiitu ak yi yëpp di ñaan rek yàlla na yàgg te sax waaye kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba say taalibe leen di say njaboot seen yitte nag du dara lu dul fépp fu ñuy liggéeyal Serigne Touba ñu dem fa def fa seenu ñax rawatina fële nga xam ne ni mooy ndigal liñ ci am mooy Sarsara nekk ca gànnaar ñu di ko waaj nag mu dëgmal ca Korite ak jàmm incha allahu rabbi kon ñu ngi ciy sàkkuwaat ay ñaan ci kuréel gi ñu ngi siyaare bu baax suñu xarit suñu mag Serigne Jaaji Daal mi nga xam ne borom xam-xam la te moom it bokk ci liggéey bi Sarsara bi lii ñu doon wax sax wax dëgg yàlla moom mënoon na ko wax waaye Mbacke Balla kàddu yi niñ ko bëggee woon mënewuñ ko ni waaye dañuy wax ne junj day na borom xel li ñu bëgg a wax daal mooy tey bisub ziar la bisub ñaan la bisub ngëneel la ci Serigne Abdoulahi Mbacke moom it ñu am seede yoo xam ne ni dañ koy seede ci moom saa su nekk doonoon nit ku dëgg ku jàmbaare ziar naa ko yooru màggal ma ànd ak taalibeem bu ñuy wax Serigne Abdou Faye Samel biñ ko nuyoo ba noppi ziar ko keroog la ñu jox bind boo xam ne nii ba ilaa yawmi din mënatut a deñ dañ ko ziar ñaan loo ko ci jafe-jafe àdduna yëpp sëñ bi daal tëddoon ci lal waaye daa jóg soonu tiim ñu dañ nañu yàlla noppi na ci yéen li ma bëgg ngeen xam ko mooy jaamu ji leen yàlla te rafetal jaamu ga xanaa xamu leen ne nit de bu amee lu mu lekk am lu mu sol am fu mu tëdd yàlla la mu waxoon def na ko kon yàlla wàccoo naa te bu dee personnalité ak daraja sëñ Baara la yem waaye man mii sax li ma am moom moomee amu ko woon muy bind boo xam ne nii wax dëgg yàlla du mas a denc ci ñun kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ñaan yëpp fekk ko fa mu tëdd bi jaay Seydina Muhammad sallallahu Mbacke ñu ngi jégalu ci kàddu yi sa kanam waaye di tuub bu baax a baax sëñ moo daam mi saa su nekk mi ngi seere ay jëf ay yu rafet yoo xam ne nii am na ko ci biir kër ñi ñaan rek yàlla nañ ko def ay at yu bëree bëri bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci ko barkeel ci bis bi ay ñaan rek suñu borom dal ñu ko ok sëñ Dame yaa kuréel gi ngeen àndal baa ngi leen di delloo cant ak ngërëm di leen sant bu baax ci taxawaay ak teewaay bi mel na ni seen ab liggéey soxna Fatou Dieng Fall tàmbali woon na ko ci taxawaayam ci bis bi ngir woote ko ñëpp dégg ko wuy si
kon bu ngeen ñëw defaatee ni def délégation ànd ñëw siyaare sëñ bi joxe seen addiya kon li leen tax a jóg yéen a ngi ci te kii ñuy defal bis bi turandoo mu tedd wi di sëñ Abdoulahi moom sëñ Touba di sëñ Abdou borom dër bi bokk na ci addiya yi sëñ Touba jële woon foofee ca gànnaar bi mu ñëwee indaale ko soxna yañ ko joxoon ñu indaale ko kenn ka mooy way juru sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñu daal di koy duppee nag sëñ Abdou mii kon su ngeen dee kuréel guy taxawu barab boobee sëñ Touba waxoon ne yàlla may na ko képp ku ko fa siyaara ji suñ borom faj say aajo bu ngeen amee kuréel guy waaj at mu jot di fa dem di saafonteeg mbokki taalib yi nga fay dajal kon yéen seen ab taxawaay yéen a ngi ci liggéeyal sëriñ bi sëñ baa ngi leen di sant di leen gërëm ñaan yàlla guddal seen fan dooli seen yàgg seen taxawaay liggéey boobu ngeen di liggéey di ko liggéeyal yoon wi di ko liggéeyal lislaam yàlla barkeel ko ba ngeen yóbbu ko fu ngeen ko bëgg a àggale sëñ bi xolam sedd na xelam dal na mi ngi feddale wëllëreem ak yéen ak jàppam ak yéen di ñaan it lépp lu ngeen nekk rek ngeen wax ko ko bu fas yéene ci ànd ak yéen ba li ngeen bëgg ngeen ànd ko kon nee na ngeen bind ko ci kuréel gi bu fas yéene cee bokk di ko ànd ak yéen liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa la incha allah incha allah incha allah noonu ci wax alhamdulilah amin incha allah incha allah kontaan leen loxo yi sëñ bi ñaan amin amin amin